asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi gannaaw ba ñu leen nuyoo ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax ci seen bu mag bi nga xamante ni mooy Zikroulahi TV di seen bi nga xamante ni mooy wane jeune talent yi di seen bi nga xamante ni bii moo leen di ànd ak yéen ci émission yu neex yu am solo mu lëkkaloog seen bii di Yaatal TV tey nag mbokk yi ñu ñëw fii ci Ndindy Serigne Fallou seet si fi koo xamante ni kenn la ci dëkk bi di doomu dëkk bi ñu gën koo xam ci Serigne Mame Gor Sarr di jàngkat bu mag a mag a mag macha allah di taalibe Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba bokk ci njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal tey nag ñu fekk si ko fii war a ànd ak moom ci émission bu am solo macha allah Serigne Mame Gor nuyu nañu la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Serigne Alaaji ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax a baax di rafetlu bu baax a baax émission bi di ci am mbégte contentement. waaw di am mbégte bu baax a baax yoo xam ne lii kaw na njort ñun lool ndax xëy na ay jëmm yu xeebu lañ te bu leen ñëwoon yëpp duñ ci fekk ñu ngi am benn coono waaye nag ñu ngi jéglu baax coono yi ngeen teg ba ngeen agsi bi ñu ngi nuyu ñëpp rek waaye di képp rek bàyyiwuñ kenn nañu bañ a guddal lool. sëñ Mame Gor jërëjëf waaye liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bépp coono boo ci daj rek ay ngëneel la ay tawféex la sëñ Mame Gor tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy sa jëmm ji ci mbokki internet yi ñuy seetaan. waaw Mame Gor de taalibe Serigne Touba la rek boo xam ne liggéeyal Serigne Touba liggéeyal yàlla te jaar Serigne Touba rek moo ko tax a jóg waaw di ndaw loo xam ne tamit bëgg na lu baax yàlla rek tax waaw buñ sañoon moom lépp luy am lu baax lu am ci Ndindy mission yi suñu loxo lay jóge macha allah ndax ñun lu baax rek mu ñu yitteel dëgg la suñu mbébét lépp mooy Ndindy dina am lu baax dëgg la ak fépp waaye nag bay ci sa wéru tànk dëgg la comme Ndindy lañ dëkk lu ñuy wax rek Ndindy la ñu wax ak sa waaye mission li ñuy def lu baax moom fu ñu ko dégg rek Ndindy lañ ko yéene macha allah Serigne Mame Gor ngay yëngu ci wàllu njàngum xasida njàng mi kañ nga ko tàmbali. waaw njàng moom yàgg na man naa bi ma xàmmee ba léegi moom ci la nekk dëgg la waaw man naa xëy na li ma ci mën a jàpp man naa 2006 2007 ba léegi booba nag tout tànk laa lool waaw maa ngi fàttaliku benn bis bu ma sama waajur di ma dénk benn jàngkat bu ñuy wax Serigne Moudou Diagne macha allah mi ngi ci kuréelu xasida Ndindy boobu yàgg na lool mu koy dénk naan ko suñu Mame Gor mi dama bëgg mu doon ab jànkatu xasida yaa am na moom ci xasida yi loolu nag yàgg na lool waaye mosuma ko fàtte ñoo xam ne xale du fàtte macha allah boobu ba léegi nag moom alhamdulilah suñu borom mi ngi ciy dimbali baax a baax a baax ñu gis jàngkat yoo xam ne dañuy juddoo ci askan woo xam ne ay jàngkat lañ waaye nga gis ñoo xamante ni sëriñ bi moo koy namm ci ñoom gannaaw bi la sa waajur boobu jëlee dénk la ab jàngkat lan nga ci yëg bis boobu noonu ba suñu joonu yàlla tey. waaw sant yàlla rek ndax lu baax moom képp ku la ci xeetal rek moo la bëgg a dimbale dëgg la waaw te nag yoonu yàlla bi moom ku la ci bëgg a dimbale daf lay liggéey lool waaw kon moo tax lii lu coono bu ci daj rek dañuy xam ne li ci kanam moo ko dàq dëgg la te lu ñu gën a dem rek muy gën a oyof waaw xëy na bi ñu soog a door nag bii soon na waaye lu ñu gën a dox rek mu gën a oyof macha allah sam njàng ñu ci lan tey bu ne woon sëñ Mame Gor li mu war a tojee baas bi ndax am na ñoo xamante ni bu ñu jàngee njàngum aw nga daanu waaye bu ñu rajasee rek nga daal di bëgg fan la ci sa foor nekkee. waaw ñun nag suñu foor fi ñu nekk mooy moom njàng mi lu coow li bëri bëri lu bure bëri moom dañ koy teg ci axe rek dëgg la waaw bu fekkee rajas bett dañ koy teelu xool bu baax a baax ni ñu koy jàngi ngir kilifa yi bu ñu ko déggee duñ ci am luñ metti dëgg la te xasida yi képp ko jàng rek boo xalaatee ki ko bind li mu daj ba bind ko boo dee nit war nga ko bañ a fawee dëgg la man nag moom bëgg a toj baas Mame Gor toj na jàng yi tamit du ma tax a jànge loo xam ne nekkut ci man waaye jamono ji nag daa toll foo xam ne léeg-léeg nga yëngal baas bi de waaw mais jamono lu mu ko laaj la laaj du tee tamit nga bàyyi xel ki bind mbir mi rek waaw waaye xam nga tamit dem ci ab tànt di jàng ñii di nelaw ñii di gëmmentu est-ce que tamit amul loo war a denc loo xam ne léeg-léeg rek mu daal di yëngal baas bi ñi doon nelaw mën a yeewu ok am na mais comme ni ma ko gisee léegi ni mu bëree waaw maanaam li ci fa mu bëree moom mu defundu noonu dëgg la am nañu élément yoo xam ne mën nga koo jël jàng noo xam ne ñëpp dañ ci yëg seen bopp dañ ci yëg seen bopp dana neex te dara caaxaan du ci am dëgg la waaye nag bëgg a toj baas bi moom du tax loo dégg rek nga ne naa ko wax ci micro bi dëgg la lan ngay jàngat léegi ci njàng mi xew njàng mi xew de xanaa ñi xamul rek waaye ku nangoo dégg
ñu la jiitu rek yaakaar naa jafe-jafe du am. dëgg la ndax loo gis rek dafa am yoon. waaw damay wax ne ñun jànkat yu ndaw yi wala kon man jànkatu ndaw bi. ndax xëy na jànkatu ndaw yi yu bari moom jàppoon suñu bopp jànkatu ndaw man jànkatu ndaw laa. dëgg la ndax damay jéem rek. waaye bu ñu xoolee ci suñu mag ñi teewum njàngin ba mu toll fii. bu ñu xoolee ci ñoom yaakaar naa du suuxee. suñu mag ñi ku ci mel ne kan ak kan. mën nañ ci tudd Baye Saliou Thiam. ca mag ña la. ca mag ña nekkul ñi sax. dëgg la ndax jànkat yu bari ñoom la ñu royaat. dëgg la kon ñun ndaw ñi. jëruñu sore foofa. Baye Saliou Thiam. waaw Baye Ablaye Niang. Baye Ablaye Niang. Baye Abdou Diouf. dëgg la ñoom ñëpp. Baye Fallou Ndiaye. Baye Fallou Ndiaye. waaw léegi ñooña am na ñu leen roy ban jàpp na ñoo leen dàq. dëgg la ñun tamit ñooñu la ñu royaat. kon bu ñu royaat ñooñu nañu bàyyi xel dëgg-dëgg li ñu yor mooy lan. dëgg la sëñ Mame Gor buñ ne woon tey kan ngay roy cim njàng. waaw man nag moom des fois problème mu aw dama koy am ba damay xool comme aw bi ni mu demee rek. koo xam ne su ma ko jëlee dama ko dégg rek ma jël ko. dëgg la waaye su ma amee awkat dëgg-dëgg. dëgg la des fois damay jël eeru Cheikhouna Mbaye. Cheikhouna Mbaye. waaw dëgg la des fois tamit bu fekkee rees bi damay jël eeru Gora Mbaye. dëgg la ba tamit damay jël eeru Baye Bolle Mbaye. dëgg la moo am jàngam dafa dëggut dafa dal. ndeysaan te man tamit su may roy damay xool koo xam ne lim nekk lu wóor la ma réew. dëgg la mais nekkul tamit ñëpp lay roy. loo ma jege-jege te li nga nekk moom jarul yoon. mun a wax ba ma ànd yow. dëgg la macha allah sëñ Mame Gor yan jàng nga mës a dem mu wóor na la di jàngu tey yi moom yëg nga ci sa bopp. waaw ndax léeg-léeg day am. léeg-léeg nga dem ci ab tànt jàng fa loo xam ne yow mi sa balaa nit ñee daanu sax yow ci sa bopp yaa njëkk a daanu. waaw loolu moom daf may dal. daf may dal lu bëree xëy na bu ñu ko ci lim rek mën nañoo fàtte fu ñu waroon na njëkkee. dëgg la waaye mën naa ciy jël benn exemple rek bu gàtt muy fondation borom Ndindi bii. xam ne moo nekk ci dëkk bi. ndeysaan. daaw ci heure bi bu ñu ko ree ba noppi am benn bis bi ñu doon def. waaw maanaam bis boobu daal moom du yàlla bi ma jëlloo micro. am naa lu ma ci yëg lool ndax li mu ci yëg mooy. sama rakk ak sama mag. ñoo fi nekk te xam naa ñoom li tax ñu jàngaloo ma. dañoo wax ne doomu dëkk bi la. waaye gis nañ ñu ma dàq. ñu ma ko dàq fuuf. dëgg la ñoo xam ne bu ñu njëriñ ñooña. mu tayu leen seen baas mais defuñu ko. ndeysaan macha allah xëy na ñoom sédd nañ ma cër. moo tax man bi ma jëlee micro beet xëy na doon de njàng ma neexut waaye man yëg naa ci sama bopp baax a baax. ndeysaan macha allah am na ci yëg baax a baax. xasida yi nag mbind mi macha allah bëri na te yaatu na. waaye jànkat bu ci nekk am na xasida goo xam ne mooy sax xasida. tey gan xasida ngay téye dugg ci rek murit yi daal di ci yëg seen bopp bu baax a baax. waaw man de tolluwaay doon rek. waaw bu fekkee nag xasida gu may saxoo di jàng moom. man moom yëpp la jàng. yëpp ngay jàng waaw ndax ay doole laa koy def sax. dëgg la. bu yàlla dogal leen taab may na ma ko. diggante takkusaan timis lu ma ci mën a jàng ma jàng ko ci. dëgg la wakkaan xàq nag moom lu bëree bëri moom moo ko def ci man. macha allah waaw. day yokk góor yàlla. waaw moom damaa jàpp ne moom ndawul Sëriñ Tuubaa la lu Sëriñ Tuubaa yónni pour mu defar ndaw ñi. dëgg la man ay firnde laa ci am. te yaakaar naa tamit kenn nax sa bopp. déedéet. waaw man lu bëree bëri loo xam ne nekkoon naa ci wakkaan xàq moo ko dindi ci man. ndeysaan. waaw te li may wax lu ma wér la. muy ci wàllum wërsëg wàllum jub. waaw damay wax ne ndaw lu taw a jub. saxoo jàng wakkaan xàq. léegi nga soppi ko ba nga soppi ko. allah donte nag am na ci xasida yëpp. xasida bu nekk rek la ci nekk. dëgg la waaye xasida moom daf maa jële fu doy waar. indi ma fu taw feex. macha allah mbokk yi wooy leen di ànd ak ñun ci Zikroulahi TV la chaîne leader. en même temps accompagné par Yatal TV. Serigne Mame Gor tey bu ñu la waxoon sa fans yi toog jàkkaarloo ñun nga bégal leen tuuti ñu wéyal émission bi nan ngay def ak ñun. waaw comme nu ngeen ko bëggee rek. waaw acca kon bismillah. marami inda Allah awi sarmadan bi jaahil nasi axla waxni muhammadan marami inda Allah awi sarmadan bijaahi nasi axla waxni muhammada wasaniyan al axdaa wa naari wal balaa sanaa'i ala man saada ya ahmada midaadi wa aqlaami لربي وللنبي
أجاري بها من آل سعيهم مدى مديما للمات ويسكر خادما يجد بالمنى والحوض ما سال أحمد دعاء استجب بالمصطفى رب سرمدا ومني تقبل رب مسعى وأحمدا دعاء استجب بالمصطفى رب سرمدا ومني تقبل رب مسعى وأحمدا. macha allah macha allah. jërëjëf sëñ Bamba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp kontaan nañ bëgg nañu lool. sëriñ Maam Góor lii nga def nii jafe ci ay jànkat yu bëri. ndax tey ji jànkat boo bett rek jox ko micro. ne ko bégalal askan wi mu def lu mel nii. lii looy répété la. wala loo xam ne saa su nekk da lay dikkal la. waaw répété bi moo am na. ndax des fois bu nu wàccee. am temps bu xaw a bari comme ñu teel a wàcc. des fois dañuy jël suñu téer dem ba kër Sëñ Fallu ñu koy répété ca xeer wa ndeysaan macha allah donte ñu ànd ak kenn mais dañuy rajas ba suñu baat tàng ñëw tëdd dëgg la waaye bu dee ci wàllum ñëwee micromètre dama ci sant bu baax Sëriñ Abdou Samad Ndiaye xasida macha allah nga xam ne ndindi gépp xam nañ ko te sagum ndindi la dëgg la ndax amaana bu fekkonte ne dafa ñëw jaar weneen yoon ñeneen mën nga cee topp mu sànk leen dëgg la waaye nag ci ndimbalu yàlla suñu borom ñëw aw ci yoon bu baax mu yoonu xasida ñun tamit ñu bëgg lu baax ñu topp ko mën naa ne micro yi buñ ko ñemee ah su yéene ci lu bëree bëri bëri xëy na bu ñu demee ba émission bi gën a kii sax doon ci leeral lu bëree bëri waaye comme dañuy tënk foofu rek comme ci question bañ a gudd dëgg la sëñ Maam Góor tey jàngkat boo fi gis am na jaar-jaar ci wàllum njàng ndax am njàng nag yombul ndax sëriñ bi muy bind xasidaam yi wax dëgg yàlla jànkonte na ceeg lu ne yéen ñi nga xamante ni tamit da ngeen di jëlaat xasiday sëriñ bi di ko jàng sa jaar-jaar cim njàng ndax dund nga ci lu metti lu neex ak ay jafe-jafe ak lan nga ci dund waaw xëy na lu metti am na ci waaye metti ci bànn leen nit rek dëgg la ndax li nga ma laaj ne Abdou Samad Ndiaye mi ma lay wax bi yàggul rek wax na ma lu mel noonu coono bi li mu metti bu la mbir mi wuysee nga fàtte coono bi dëgg la te yaakaar naa sunu magi jànkat yi ku xool ci ñoom rek da nga xam ne coono bi lu metti bu la yàlla suñu borom dimbale ba mbir mu wuy si la nga fàtte coono bépp dëgg la waaw man nag moom yaakaar naa coono bu ci mën am rek daal damay xam ne coono mbégte lay jur rek ndeysaan waaw damay xam ne mbégte rek lay jur moo lu metti du ma ko yëg déedéet waaw ba fii may waxee yow ni yàlla xam ne 4 heures du matin laa tëdd ci lal ndeysaan waaw muy tey jii dëgg la nga xam ne bu ma kiiwoon ci sama anama bi dënt dëgg la yéem a góorgóorlu ba teel a teewe émission bi rek macha allah te lépp rek xëy na jàng yi rek bëgg lu baax rek moo ko waral dëgg la ndax liggéey baa ngi fi maa ngi ko liggéey waaye nag moom dañu bëgg rek ci boole rek ndax yàqu ci dara dëgg la moo kon ñuy wàcc rek nekk ci ay safaan dëgg la fii nga nekk nag ci dëkk bi di Ndindy macha allah am ay xale yu fi nekk yu mel ne yow yu mën li ngay def ñooñu nan ngay dundee ak ñoom waaw ni may dundee ak ñoom mooy ñuy comprendre ci suñu biir dëgg la comprendre bi mooy liggéey bi dafa am yoon njàng bi daa am yoon waaw man bu fekkente ne dama laa nawloo ci njàng mi ba di la bàyyi xel yow da nga may nawloo dama bàyyi xel dëgg la bàyyi xel gi du dara nekkul ne xaalis boo yëkkati dina ko jox wala dara mais ab cër lay doon dëgg la dañoo wax ne nit ku ko tëral yaa ko tëral sa moroom jàngkat dafa am cër boo xam ne dañ ko war a am même pas ay xaalis dëgg la ndax sama rakk ji toog fayu ma ko indi ko fi dëgg la cër bu ma jox moo tax bi noo ko dama émission muy sëñ Modou Ndiaye mi Ndiaye ndeysaan mu bàyyi li mu def lépp ñu ànd ak man Allah te nii lay ànd ak man tamit ci programme bi dëgg la te man ku ma àndal it damay ànd ak yow ci ak dëgg rek wallaay ndeysaan loolu damay wax ne Abdou Samad Ndiaye ñun lu mën am rek moom ci liggéeyam daal mooñ ci namtal dëgg la dégg naa nag yéen jàngkat yu ndaw yi ak juboo des na ci seen biir de waaw juboo ndax xëccoo beeg yooyu léeg-léeg day am seen biir waaw loolu moom bu amee rek heure bu amee rek ku tegul ci yoon dama ko waral ku tegul ci yoon heure bu coow bu yu amee rek kenn ku jàdd yoon moo koy waral dëgg la jàdd yoon gi mooy des fois da ngay gis da ngay dem ci jàng am ko xam ne day ñëw léegi fekk fi ay kilifa ñu toog am borom jàngkatam dàq ko jàng ëpp ko yiti mu bëgg jàng seen kaw dem dëgg la waaw léegi bu ko defee nag bu fekkante ne borom programme mënu laa may loolu
yow nga daa man kat damay war a jàng damaa am it damay dem. dëgg la bari ñoo xam ne tey bu ñu demee ba am problème ci njàng mi. yu mel ne da koy suyee. dëgg la waaw man nag moom soo ma xasee wax programme. ñu ma heure sangam fii ab jur doo dégg mu soññu la. macha allah mais nag boo heure jotee moom te joxuma. man naa ma patienté waat soo ma patienté waat nag may la dernier temps ci woo ma moom dama lay wax ne la ah man kat damaa ne ci liggéeyu jàmboor. dëgg la te ni ma respecté yéen waa base bi ni ma respecté. sama liggéey bi moo sañoon du ma lekk temps jàmboor. dëgg la mais tamit sama temps kenn du jël lu bari. kenn du ci jël lu bari. xam nga tey bu fekkee da ngaa dem ci ay jàng. lu toll ci fukki jàngkat teew fa macha allah. kenn ku nekk ñu may la 5 minutes. léeg-léeg nga gis jàngkat boo xam ne dañ naan ko 5 minutes lañ la may. mu bëgg a jël 40 minutes ba ki yor micro central bi da koy signalé. yu ci mel ni ki noonu en tant que jàngkat jàkkaarloog askan wi lay seetaan ci Zikroulah TV lan nga leen di wax. loolu moom gàtt xel la ko jàpp. waaw moom doon sama xam-xam gàtt na mais man gàtt xel dëgg la ko jàpp. dëgg la waaw. dem ba ñu foqati loxo. waaw loolu gàtt xel la parce que heure bu la jox rek am na loo ci mën a jàng. dëgg la mais bu la joxoon 1 minute. am na loo ci mën a jàng. bu la joxoon 2 minutes. yaakaar naa xase gi ma jàng fee léegi gàtt na loolu. dëgg la bu guddee bu guddi mu 3 minutes. dëgg la te loolu foo ko jàngee bu la joxee 5 minutes. jàngal loolu jug dem. dëgg la waaw man. doonte dañ may seetaan. te kàddu gi day dem fu ne. li may wax ñeme naa ko fépp. dëgg la képp ku ma woo sa baas ma xaawaabal su ma woo ci. man moom boo demaa 5 minutes. ci cadre laa ko yemale. dëgg la man moom foo ma yemaloo rek du ma fa egg soo mën a xaajal ma xaaj. dëgg la waaw man damaa jomb. nga dem ma 5 minutes yi nga war a jàng. mudu mi sarakal daa war a jàng. dëgg la man ma jàng sama heure jàngale heure am. boobaa su programme bi guddee rek man maa ko waral. dëgg la ñi yëngu ci xasida yi ba pare nag léeg-léeg ñu yor benn comportement bi. dem bañ leen di dëkkal fu ñu dëkkul. tañ na ay jàngkat lañ. ndax loolu gis nañ ko ci ñun ci dëkk bi la ñu dëkk. gis nañ loolu. soppi saw yaram. am noo comporté woo am genre col gooy sol ak waxin wooy waxin ak doxin wooy doxin est-ce que jàngkat. di tiim xasida yi sëñ Bàmba yi. war na doxe noonu. déedéet waaw. waaw loolu am ñoo xam ne danoo gàtt xel te ñàkk xam rek. waaye da nga xam ne ñun dañoo manqué ay royuwaay bay roy ñeneen. dëgg la waaw. ay royuwaay manqué wuñ ko. am nañ mat sëkk ay royuwaay te boo xasee bay barsaan sëñ bi ci base bi rek. dëgg daa am na war a mel. ndeysaan. waaw boo xasee may mel ne xas gi suñu tubaay lay jàng. waaw foo dem ñu bàyyi xel daa am noo war a comporté boo benn waroo ñàkk teggin. waaw dëgg la léegi nag loolu daf ci bari lool. dëgg la ba ci man mii da am sama morom yoo xam ne sax du ma ñu wax dëgg. dëgg la waaw parce que des fois da ngay wax loo xam ne yow fa nga koy yóbbu. ak fa nga ko jëlee du bokk. ndeysaan. des fois nga ñëw ne suñu muur yow ñi nga toogee baaxul ci njàng mu defe ne da nga koy yàqal da nga koy soxore. da nga koy soxore da ciy am. est-ce que. des fois da nga dem ba ñenn ñi la war a lijjanti sax dañu tàyyal pour lijjanti la. dëgg la waaw parce que ki la war a teg ci yoon. boo xañ si bopp rek xañ ko lépp. dëgg la te daam ñoo xam ne nag ñoom muyut kenn ku leen wax. dëgg la bu fekkente ne da ngaa nekk ci yoon dem. te nit ki la gën a xam yoon wi nangu woo communiquer ak moom te bu lay wax nga sànni ko loxo mënoo xam fi nga jaar. dëgg la waaw loolu am na ci bu baax a baax. ba nga tàmbalee njàng ak léegi. ñaata yoon nga mës a fanaan ci tànt jàng ko ba mu jeex tàkk. waaw loolu de moom alhamdulilah. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax na ci kii bi waaye loolu moom amagut. waaw moom dañuy wax dëgg yàlla rek tax. dëgg la donte jàng naa nag deuxième heure. waaw mais nag fanaane jàng yooyu jàng yi tey maam góor moo koy fanaane amut. dëgg la donte xëy na amoon nañ programme boobu bi ñu bëgg a kas rajab mais erreur da ci am erreur wàllum ki yor communication bi. ki yor programme bi. waaw bi mu amee nag ma yëgtoon ay kilifa pour ñu aw ma. dëgg la heure bi ñu waxoon passé na. comme tey ñu ne ma 23h jot na may naa leen. dëgg la ba minuit jotat di duwaa keneen ma may leen ñaar. dëgg la ñett la ma ne man leen loolu moom du am man damay daal di ñibbi. dëgg la kon jàng yooyu noonu. nga xam ne maa waroon mujj loolu moom fi tey jàng. dëgg la waaw macha allah. jàngkat yi nag dégg naa léegi programme yi ñu ngi ciy commencé laal xaalis. te nag wax dëgg yàlla macha allah sëñ Maam Góor borom jasneer yi macha allah. tey ñu gis ne kon njàng mi fi mu toll nii yaa ngi ciy commencé laal weccet. waaw alhamdulilah. mais ñun nag moom lu bëri bëri lu ñu ko amee suñu liggéey bi lu ñu ko amee. dëgg la waaw njàng mi nag moom xëy na lu ci ñëw ñooy xam dañu xam ne xéwal la rek. dëgg la waaw. waaye nag moom li ma xew moom liggéey bi laa gëm. macha allah ñu gis ne jàngkat yu ci bëri. jàpp nañ ne njàng mi rek mooy métier. waaw déedéet te sëriñ bi bind xasida yi. dafa am leneen lu mu daan liggéey lu bokkul ak xasida yi. bind ko rek pour ngir nit ñëw ñi. sol ay mbubb dem ci ay tànt di ko jàng ak yooyu. da koo bind ngir defar jaam yi. sëñ Maam Góor ñu gis ne yow yaa ngi jàng. waaye am nga sa métier bopp. loolu lan nga ciy wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan ak jàngkat yi yonte ni say morom lañ. waaw loolu boo gisee moo waral njàngum saxaanoom mi bu bari mi
parce que da ngay dem ba yow njàng mi dëgg la ab xaalis nga ci wut léegi li ngay xool mooy ñu toog ci base bi ni may def ba lekk seen xaalis ba lekk est-ce que waaw boobaa nag xool surtout ci yàlla dëgg la boobaa du too bàyyi xel dikk nag mbind mi yow li ngay xool mooy naa fexe ba ñii kat suñ fàllu lañ gëm naa leen dugal ñoom suñ fàllu ci sëñ Fallou fexe ba lekk ñoom xaalis dëgg la ñi diw lañ gëm naa dugal ak moom ñoom fexe ba lekk suñu xaalis déedéet moom jàpp ma ko noonu dëgg noo ko jàpp maa jàpp naa war jàngat yàlla rek tax dëgg la suñu borom mi lay liggéeyloo moom moo am fay dana fay ndeysaan waaw am na ñoo xam ne baax duñ fayee ko benn dërëm te liñ ci am ñi fayee ko amuñu ko ci dëgg la waaw kon mbir mi boo ci bàyyi xel yàlla bu baax a baax rek man gëm naa ne lépp day baax dëgg la macha allah foofu la nekk boo ci bàyyi yàlla lépp day daal di baax waaye sëñ Mame Goor tey bu fekkee ne dañu ñëw ci benn niveau bi gis nañ ne tey am na jàngkat yoo xam ne bu ñu demee ci yenn bërëb yi dañuy am problème mu jàng waaw man na amu problème boobu moom man moom foo mën di fekk boo ma joxee micro moom bisimilah am na ñoo xam da nga leen di dugal ci baas rek ñu réer de am ñoo xam tijji baas lañ ko def maanaam ñëw jàng commencé ko nga di commencé tijji waaw moom day xool mu def ba njàng mi rumbaxloo mu doo ko mu soog a jàng waaw man nag moom xamewuma tijji baas laa yemale dëgg la man yaa ma woo ci sa jàng même boo boro ci topp ko maa jàng li ma jàng ndeysaan comme yaa ma woo ma ñëw soo ma joxoon micro sax ma jàng dëgg la waaw am na jàngkat yoo xam ne it bala ñuy génn dañuy yabal ndaw ne ko xoolal ma baas bi ba pare ba xam nu mu bindoo ba xam borom poset yu dund yi ñëw na ñoom déet déedéet man moom war yàlla sama jàng xooluma mbooloo mu bari xooluma mu néew dëgg la sama benn xarit sax Abdou Ndiaye moom yaay maram dafa maa yeb ba dafa ma ciy tooñ danaa ma yow boo jàng xaa da nga yóbbaale ak gaynde ko yow ci baas bi waaw da nga boo jàng daal du ba ngi kenn du ci toog waaw man de sama jàng moom xooluma ci ba yu fees wallaay ndeysaan ak yu ñàkk fees dëgg la man li may jàng man naa xam ne li may jàng maa ngi ko teg ci yoon te ñi ma ko jàngal bu ñu ko déggee nañ xam ne li may jàngal am na ci yéen macha allah man jànguma ngir mbooloo damay jàng yàlla mës ngaa dox ci mbedd nit dab la wax la dara ci sam njàng waaw loolu de xanaa koo xam ne mag la ku xam njàng waaw am nañ ci ay conseils yu bëree bëri dëgg la waaw dañoo xam ne peccum liir bu neexee nday ja mooy tey ci mbokk yi dëgg la ñun njàng buñ ci ñemee rek suñu mag ñooñu taxaw wallaay mën a cee tudd ñu bëree bëri waaye xëy na may xalaat ne temps bi du ko mat waaye bu ko temps matoon mën a ci tudd ñu bëree dëgg la macha allah tey wax nga dara ci Abdou Samad Ndiaye tey am njàng dem na am na fu muy toll ci yow est-ce que tey mën nga am programme dem woo ko mu ñëw jàppale la ci aw bi amul problème boobu Abdou Samad ñun ñëpp moo ñu njaboote moo mën naa ne moo ñu dàq jàng ndax moo ñu jiitu njàng dëgg la waaw te yaakaar naa dañuy wax ne gan bu la jiitoo ci nekk moo lay wax fooy toog ñun bëri na ay ndaanaan de bëri na ay ndaanaan ku ci mel ne Serigne Abdou Dia mi ngi fi waaw ku ci mel ne Serigne Djili Ndiaye masha Allah Serigne Youssou Seck masha Allah dëgg la ñoom ñëpp jàmbaar na waaye ñun nag Abdou Samad moom dafa am loo xam ne da ko suy ci ñun lool dëgg la ndax moom dañuy dem ci base mu war a jàng mu jox ñu ko toog lu ñu aw macha allah émission bi su ma ko waxoon mu ngi dagg yitteem ñëw dëgg la bañ ko yàqal moo tax xam naa ne bari na yitte amul jot waaye heure boo ko waxee rek day bàyyi li mu def lépp ñëw dëgg la te moo ngi dàq mbir mi fopp mais fu mu nekkoon dama am programme day bàyyi li lépp ñëw jël mi ko aw boo ko fekk ma da nga def ne da ngaa ci mënta jàng macha allah te fekk na moo ngi dàq lépp loolu nag ak ayofam la ak xam ki mu liggéeyal dëgg la jàngkat nga waaye jàngkat boo gis am na jàngkat kan mooy sa jàngkat waaw man nag moom sama kale laa yor rek di déglu ñëpp waaye am na koo xam ne da lay daaneel wala mu jàng loo xam ne moom macha allah da ngay yëg ne kii la mu jàng moom njàng mi su ma ko déggee rek bu aw yoon rek xam nga dama comme sama ab jàngkat laa te samay morom ba dañ ci nekk waaw ay boo njëkkee tudd kenn rek ñeneen jàpp ne ñoom comme bàyyiwu leen xel dëgg la waaw waaye bu fekkee féete rek njàngum Soxna Xadi Njaay fi ma yóbbu moom kenn yóbbu ma ko ndeysaan Soxna Xadi Njaay moom bisam bi tey ak suba ndeysaan demen si suba macha allah moom it amoon naa yéene teew fa waaye am ngànt lool macha allah am lu ma metti lool ndeysaan waaye moom dafa mel si man noo xam ne lu ma nekk ma nga ci dëgg la muy sama ngente ba mu ko yëkkee dafa jógee ngaay da waxtu mu ñëw macha allah macha allah ci gi tamit noonu tay wut ba nii suba su ma nekkoon bu bisam bi mu jàlloon su ma amaatoon programme boo ko day daggee teem ñëw wallaay ndeysaan am njàng ma dafa yóbbu sore dëgg la waaw xëy na bu doon toon taal bi génne sax waaye damay bañ di xoj taal bi daal dëgg la moo tax ñu bëri nag di wax ci yow yar bi ak teggin bi ak doon taalibe gi tey loolu kan moo ko nàmpatal ci sa jëmm ji waaw loolu alhamdulilah dañoo wax ne du jàmbaar ndimbali suñu borom la ndeysaan ndax wolof day wax ne bëgg a baax te taxut a baax dëgg la waaye dañoo xam tamit bu la baax tawee day ànd ak ñu baax wallaay ndeysaan waaw bu la bon tawee day ànd ak ñu bon ndeysaan ñu ne alhamdulilah ba ñu xàmmee rek di xeeñtu nit ñu baax ñi ndeysaan waaw man moom foo ma gis rek
lu nit ñi bari bari lu mbooloo ma bari ña fa gën ci ñoom laay xool. dëgg la ñoom laay topp. yar beeg teggin nag moom bu dee am na tamit xëy na daara yi def nañ ci lu bëree bëri. daara yi waaw. suñu sëriñ daara yi ñoom amuñ seen fay. dëgg la waaw ndax xëy na boo toll ci moment booba. bu la ciy teg doo comprendre. waaw boo dee ba nekk mag ba xàmmee ngay xam ne ñoom ñi ñu leen doon teg. daara yi de boo ko waxee kon jaar nga ci ay daara. waaw jaar ci mel ne yan daara. waaw xam naa ne bu dee daara ji mu njëkk jaar. yaakaar naa daara Baye El Hadj Sey. daara Baye El Hadj Sey nag yàgg na lool. dëgg la boobu xale bi tuuti la. ndeysaan. ak daara Baye Sarr. lu yàgg la. macha allah waaw. waaye damay dinaa lu guddal. dëgg la ku ci mel Serigne Moustapha Ndiaye. dëgg la moom it jàngal nañu. Serigne Baara xumma Daaru Minam. macha allah xëy na bu ñu demee ba demaat ba ci biir ba. eggaat foofu daan gën a leer. daan gën a leeralaat waaw. bu ko defee da ngay yëkkatiwaat rek. bu ñu ñëwaatee nag nga xam ne dañuy toll ca fin ba ñu mën a daal di wax laajaat yeneen question daal di yëkkati jataay bi waaye ba laata boobu. nga jàkkaarloog waa Zikroulahi TV waa Yaatal TV. dañu bëgg nga laalaat leneen bu ko defee ñu ñëwaat. macha allah. barakatul lasil wujud wal xidam xad wajaba loolanatun min xidam barakatun la sil wujud wal xidam xad wajaba loolanatun min xidam barakatun la sil wujud wal xidam xad wajaba loolanatun min xidam subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaadani amnan bila muxaalafa mulkun la sil xiyaamu bi nafsi wajab laa ilaa kulliyati xaadal wajab alhamdulillahi taala waxda kama lahul xamsudi wal waxda لمن له القدرة والإرادة والحلم مع حياته العبادة لمن له القدرة والإرادة والحلم مع حياته العبادة لمن له القدرة والإرادة والحلم مع حياته العبادة لمن له سمع كما له البصر مع الكلام كل شيء ونثر هو تعالى خادر الوالم الحي هو الفريد الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بخسور لم يتوت خدم ولا خدوس ولا فناء للذي منه الحديث رب الورى ليس له تماثل ولا افتخار بل له من ماثل حمد لله جل تعدلي وأنت والدي وأصلي وددي ملكنا أميت حج أوسرا حت له وليس ينوه كرا أحمد من جهل وموت وسمم لم تنوه وقد كفاني الهمم نفعني الذي عمل وبكم لم ينهي له ونعم الحكم إيجاد كل ممكن وترك أجز لمن كفاك فلم سرك لا رب غير سواه هل له دغر ما داو رسولنا نبينا محمد عبد الرسول اخدمه صمد هما وزدكم بأمانة جزت لا بلن إلينا انتسب يقود ما خيانة وكلمة رمى خدمتي لخاب كلمة يقود من خيانة وكلمة حرم خدمتي لخاب كلمة محمد بصر من له خدم كرسله مخدما كن ساخدم محمد بصر من له خدم كرسله مخدما كن ساخدم محمد بصر من له خدم
karuslihi muxaddaman kun saaxidan. yéen a ngi ànd ak ñun ci Zikroulah TV macha allah gis ngeen Serigne Mame Gor Sarr di ndaw waaye gis ngeen li muy yëkkati ci xasida yi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yi wax dëgg yàlla man mi nga xamante ni sax maa koy posé question maa njëkk a daanu man moom wax dëgg yàlla maa njëkk a daanu ndax li mu jàng fii njàng mu dëggu la te lépp lu jógee ci xol la jëm parce que Alaaji Fàllu borom Ndindi xam naa noonu la ñuy def sax daal di dugg ci wàllu liggéey bi ndax wax dëgg yàlla fekk nañ nga sol lu rafet ñu bëggoon a xam li nga sol kan moo ko ñëw waaw loolu moom dañ ci doon jéem rek macha allah ñun ñoo ko doon ñëw suñu bopp dëgg la doon ci góorgóor am na lu ñu wax nag ci yéen tailleur yi nee nañ boo leen di ñëwal seen bopp da ngeen di jël seen temps ñëw lu rafet waaw loolu des fois ñu wax ñu ko dëgg ñu la ko tooñe waaye des fois rek xam nga moom daal day xaw day waar dëgg la waaw waaye nag des fois ci nit ñi lay doon rek waaw ndax des fois da ngay laaj benn yére ñun la lii moo ci gën dëgg la boo ñu ko joxee di nga ko am macha allah loolu tabeer du ma ko ci man léegi nag ñun la kon da ngay xool li nga man dëgg ñu xool la nga mën a am ñu defal la ko ci dëgg la waaw des fois nag li nga waral suñu ñooy bopp ñu koy wax moo ñun bu ñu ñëw suñu bopp dañu yemale mu baax ak mu bon ndeysaan duñ ci bëgg dara da ngeen ciy def lu leen neex waaw rek jéem léegi nag boo ñëwal client bi moom da ngay suural lu bëree bëri waaw loolu xëy na des fois moo tax ñu naan ñu waaye ndeysaan ñun moom bu ñu seyoon pour ñëwal rek yaay dàq lu ñëpp déet man moom lañ ma ñëwaloon ba ma ko sañsee waaw macha allah waaw bu ñu seyoon pour ñëwal yaay dàq lu ñëpp tey bu ñu ñëwee ci wàllu liggéey bi liggéey bi kañ nga ko tàmbali ak kañ nga door liggéey bi ak liggéey bi ci ak njàng mi waaw liggéey bi moom ñu ngi ci dugg 2000 fin d'année 2012 fin d'année 2012 waaw te xam naa novembre 2012 lañ ko dugg dëgg la novembre 2012 waaw lañ ko dugg dëgg la macha allah liggéey bi ak Mame Gor yan façon ñaw lay ñaw day ñawal soxna yi day ñawal góor yàlla yi yan façon ñaw lay ñaw waaw côté boobu moom lépp lañ ci fépp lañ ci nekk dëgg la waaw ñu ngi ñëwalee góor yàlla yi ñu ñëwalee soxna yi dëgg la ak noo ko bëggee rek ndeysaan moom boo nangoo la ca war nga def ko ci ñu tamit li ci war dinañ ko def soob yàlla dëgg la macha allah dama mës a dégg benn waaye bu ne li ma neex ci sëñ Mame Gor mooy événement lu tiis yi bëri du def loo xamante ni mënu ko waaw loolu tamit dañ ciy teel a jublu rek maanaam jël loo xamante ni léeg-léeg ñu ñëw day nëbbatoog yooyu waaw loolu laa dama wax ne da ko jërul dëgg la waaw ñun moom bëgg nañoo liggéey trop waaye nag ku ñu liggéey dal na wax luñ mën dëgg la ndax man damaa am complexe nga fekk ma sama kanam ma emprunté di ma dépassé dëgg la ndax man moom sama àdduna li ma gën a ragal mooy dépassé dépassé ca waaw ndax man dama bëgg ma dépassé nit dëgg la moo tax du ma nangu tamit sama kenn ma dépassé macha allah waaw daanaka boo gisee du nangu di jël luñ mënut loolu la dëgg la yaakaar naa sama place bi néew na ak client ñëw fii ñëw ma xool saakam dëgg la ndax loolu li koy waral mooy day am fu ma yem ak yow dëgg la liggéey bi ñu seq damay xool li ci war ak yow ma def ko mais nag à part loolu moom bu ñu ci boole ci bokkut tey ku bëggoon ñawlu fan la lay fekk waaw man maa ngi Ndindi Sëñ Fallu moom fi laa jàngi métier fi laa defee lépp génn moo dem fenn ci penc mi sama place ak mbaar mi en face ñoo jàkkaarloo mbaarum sëñ Fall waaw yaakaar naa Ndindi sax moom foo taxaw ne place Mame Gor gone yi sax ñoo la koy wan dëgg la waaw waaye ñaw yu rafet yi du waa Ndindi kase la ñoo moo tax ñeneen ñi nga xam te ne ñu ngi lay seetaan buñ la soxlaatee ci wàllum njàng wala wàllum ñaw bi ngay ñaw ñu mën laa jot numéro yi tamit boo ko mënee jàllale waaw numéro bi moom dafa mel ne kii na lool mën nañ ko jàppale muy 77 orange bi 880 11 48 dëgg la 77 880 11 48 bu dee Tigo bi mooy 76 196 14 12 76 196 14 12. dëgg la sëñ Mame Gor bu ñu la waxoon tey nga sant gërëm. ci émission bi. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla. sant suñu ay waajur ndax ñoom it suyee nañ ci lu bëree bëri. wax sax mën naa ne ginnaaw yàlla lépp ñoom la. dëgg la waaye nag Mame Gor bu demee bañ koy dégg ci métier mi. dañ koo xam ne fa ma beroo cant koo xam ne lépp moo la muy Baye Moudou Ndiaye tailleur. macha allah xam ne moo ma jàngal métier. te yaakaar naa lu bëri ëmb la ci. déedéet ndax daa nga ñëw place bi fekk ma. dëgg la yàgg na lool. ndeysaan waaye nag moom it lépp daal mën naa ne moom la. dëgg la ndax emprunté yor ko ba ber ko. yombul déedéet ndax dañoo mën a tooñ. dëgg la dañoo mën a tooñ lool. dëgg la ndeysaan bis bi yàlla sax ngi def loo xam ne koo ci topp mën ko dàq. dëgg la kon nag nit bu lay téewee. yaakaar naa fin d'année 2012. ba 2020 lañ ma la ma ñaan kon 7 ans def naa ko ci moom. dëgg la ndeysaan kon muñ na lu méttee. dëgg la dëgg la kon lu bari bu amee rek mën naa ne moom la. dëgg la waaye nag ñaanam nga dal na. waaw alhamdulilah alhamdulilah wax dëgg yàlla man rëccuma lu ma xaare. dëgg la bam ma talal loxo mu ñaanal ma. ndeysaan macha allah. jërëjëf kon daal Baye Modou Ndiaye ngay jox kàddu cant yi. waaw moom
parce que dama xam su ma xëyee dugg ci lim rek. dëgg la mën na maa juum. waaw soppe yi nag soppe yi nga xamante ni ci wàllum njàng mi ak fans yi ci wàllu ñaw bi. waaw ñoom moom war nga leen a beral ak cant. ñoom ñëpp rek waaw ñoom moom moomu seen fay. dëgg la mais nag ci wàllum ñaw bi rek moo raw. dëgg la waaw ndax day am ñoo xam ne moom sama métier bi lañ ciy daj. wallaay man sax daju ma ko ci. dëgg la ndeysaan. waaw am ñoo xam ne dañoo jaral wuti client andi. dëgg la ku dégg na ñoom ñun kooku de mënta ñëw maa ngi ko dàq. ndeysaan macha allah. waaw moo tax man ñu mel noonu du ma leen sàggane. dëgg la am naa client yoo xam ne moom du ma leen fooy mukk àdduna du neex a neex ba kenn jax sama ak ñoom. dëgg la waaw lu coow li bëri moom am na fu ma leen teg. macha allah ndax dañuy génn di xeex ngir indil ma ndax sa jëmm. waaw ndeysaan. te xëy na ñu ngi romb ñu ma ko dàq. dëgg la waaw ndeysaan. ndax lu kii rek gis nañ ñu ma ko dàq foofu mais nag buñ dee jéggi di ñoom xëy na yéen a jëf nekk waaye man gi nekku ndeysaan ndax ñu ngi romb ñu ma ko dàq. macha allah mbokk yi kon yéen ñu doon àndandoo ñun ci Zikroulah TV ci émission bu am solo bi macha allah sëñ Mame Goor mi ngeen jàkkaarloo képp koo xamante ni rek soxla nga ko ci wàllum ñaw wala nga soxla ko ci wàllum njàng boo ñëwee ci pencum ndindi mi palaasam ak mbaarum sëñ Fallou mi ñoo jàkkaarloo wala ndindeeg li ko wër foo taxaw ne Mame Goor Sarr ñu wan la ko muy xale bu am taalibe di nit ku baax di nit ku gore di nit ku bokk ci askan wu baax macha allah di nit ku am diine nag parce que loolu lañ xam ci moom wax dëgg yàlla patron moo ñu daan ñawal jamono yooyu ñu ngi koy fekk ci place bi muy jàng ñaw léegi dem na ba la ñu patron daan ñu defal moom la ñuy defal kon nag lu jiw ba joxu jugu fa yéen ñu doon seetaan ci Zikroulah TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant sama caméraman bi Khalil Dia animateur bu mag bi borom Baol Média maa ngi koy béggee bu baax a baax di béggee sama xarit bi ma fekk Serigne Modou Ndiaye moom tamit xam naa du ñàkk ñu defal ko bis bu mel nii ndax dégg naa baas bu mu dugg moom Serigne Modou da koy yëngal ba mu neex macha allah incha allah du ñàkk après ñu jàppal ko bis defal ko bis bu mel nii macha allah sant nañu la sëñ Mame Goor gërëm nañu la di wax yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu buur yàlla boole ñun ñëpp jàmmal ba beneen yoon ci beneen numéro ak beneen taalibe Serigne Touba jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.